ak Barbie quoi mu nekk nag vidéo boo xam ne ñëpp a waaru. oustaz loolu dagan na wala. waaw Fatou. xamul lu gën a doy waar. boo bëggee siiw da ngay dem mbeji ji jomaay. boobaa nga siiw de moom. dama mbeji jomaay rek. ñëpp ne kii moom mbéj président. jomaay sax sori na. mu boo bëggee siiw demal mbeji Sonko. ok fekkal Sonko mu taxaw rek. nga mbéj ko. nga mbéj Sonko devant jamono jii nag laa wax. waaw. jamono ji boo bëggee siiw. boo bëggee tey. ñu xam la. gaa yi nga xam ne bëgg nañ leen ñu xam leen. gisoo leen ci TikTok yeeg kii. ñi nga xam dañuy xeex heure tasawuf bi mag ñi. seet loolu Fatou. ok gars yi nu la ñuy def pour am. ñi bëgg ñu xam leen lan lañ def yow boo bëggee ñu xam la ci Sénégal gii. boo defee sa TikTok. daal di jékki-jékki attaqué waa Tivaouane duñ la xam. mais pourquoi loolu aussi bëgg ñu xam la tax ngay tooñ. waaw maanaam loolu xam nga loolu wax gars yi tuddee bad buzz. waaw bad buzz a ngoog nag. yow xam nga Sénégal boo bëggee ñu xam la. xëyal suba rek nga am loo wax Serigne Touba. xëyal suba rek. mais loolu baaxul aussi. déglu ma rek. xam nga mu ngoog. xëyal suba nga am loo wax maam Limaamu. léegi balaa une heure de temps Sénégalais yépp xam la gars yi nag yooyu la ñu xam. ok ba ñu bëggee nit ñi xam leen. ñu ne xaar nañ attaqué mag ñi. ok buñ leen sànnee xeer. ñëpp wane ni liñ nekk du dëgg. dóor xeer yi sànni moo tax loo ci gis. dóor xeer yi sànni ci biir loolu. sama genre gi ñu nit am nañu jot gi ndax fas yéene nañu incha allah. teg gaa yi ci yoon orienté leen. loo wax altine. ñu bàyyi la nga wax ba jeex. talaata ñu dindi lépp. incha allah am nañu jot googu. kon pour wax la rek est-ce que du yéen ñu leen di tontu aussi yéen a leen di may. déet dafa am fu muy toll. tontu bi daa am rythme boo koy tontoo. faaw nga tontu waaw dafa am façon booy tontoo. ok am na façon boo xam ne boo ko tontoo. moom dina xam ni ñàkk na fayda te lim fi mu doon dem yow teel nga koo comprendre. Sénégal gii benn aaye wàcc fi njagañaaw. chaque jour ma wax ko njagañaaw gi jomaay dëkk. amul benn aaye bu fa wàcc. kon li muy tekki mooy ñun ay tuubeen lañu. suñu baay yi nag nga xam ni nag xam nga fekk sa papa doon tiijaan sa papa doon murit. nga ñëw xëy ni ko papa waxoo dëgg. papa waxoo dëgg mooy li nga doon du ma ko doon. li nga nekk du ma ko nekk damay dem fekk papa yi keneen wala ndijaayu keneen wala yaay beneen réew. ma topp kooka. weddi nga sa bopp ba pare. weddi nga sa bopp tourné nag di xas say magu réew. kooku c'est ton affaire. mais ci question bi nga laaj. ci ku yaradiku kooku. xam nga waaw dafa réew de. ndax ni muy jullee en wolof réewande moom foofu la yam. ay oustaz non foofu la réew yam. nit mënoo ko wax leneen lu dul réew. d'après ni mu ko defee ci. waaw réewande dëgg mooy li ma gis man pour man yaradiku pire mooy lii ma gis. ok lii mooy yaradiku olof génnul Sénégal. làkk yu bari fii la yem. soriwul waxin la nag déggin la laaj. bu ma nee la olof génn olof dem na fu ne. léegi yaatu na. ñun ñuy tukki dem yóbbu fa làng. fu ñu dem tukki yóbbu fa làng noonu lay màggee. yaay tukki yow Fatou Niane. yóbbu fa sa njaboot di ko fa làkk sa morom Sénégal fekk la fa. ngeen làkk ba olof ne fa. ngeen dellusiwaat bàyyi ngeen ko fa am nañu ko fa mokkal. lii moo yóbbu làng mu tasaaroo. ok waaye xamuloo am. yow suñu borom wax ni maa wàccee quraanan arabiyan. te boo ko bëggee nekk faaw nga jàng doon imam di ko wax. beneen bi lisaanin arabiyin. alxuraan ju leer nañ. quraanan arabiyan. alxuraan wàccee nañ ko. ci langue ci alxuraan waaye ñu def ko langue arab. arab waaw. fee mu ni bi lisaanin arabiyin. ok ci làmminu arab. ok ëllëg bu ñu duggee aljana kenn dootul dégg olof. ñëpp arab la kenn dootul dégg si maa xam nga loolu. li ngay dégg tukkuloor Faatu bu ñu demee yomal xam dugg àjjana dootoo ko dégg. dootuma ko dégg. benn làkk dootul validé. ok naafiyoo. mexeme. mbaddon dem tànn. asala yooyu yëpp kenn dootu ko dégg. na ngeen def yooyu yëpp xewi na. bu ñu duggee àjjana da'waahum fiihaa subhaanaka allaahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam. wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin asalaam rek. arab la ñëppay dégg. bu ñu duggee àjjana. yow ngay yaradiku. Seydina Muhammad gis nga ñii. Jomaay war naa wax ci ñoom. ñii di ñii nii muy benn. ñii moom Jomaay war naa wax ci ñoom dëggantaan. ñii. ànd sàmm sa jikko war naa wax ci ñii. ñii waa Jamra. Mame Matar Gueye maa ngi koy interpellé bu baax a baax ndax ñun bàkk nañ ci allié Jamra yi man mi association Rahmatal Alamin ci nga bokk. ma bokk ci. bokk nañ ci allié Jamra. waa Jamra Mame Matar Gueye maa ngi ko koy wax bu baax a baax. war naa wax ci ñii. bu ñu bàyyi lii mu sedd. lii faatu waruñu koo bàyyi mu sedd. yàlla ko màgg la. sant yàlla
ñu ngi sant ñeel na yàlla mi borom yërmande ci àdduna di borom yërmande ci àllaaxira mooy borom bisu. loolu ban saar la Souleymane. waay li kenn xamul lan la saar bi mu doon wax en wolof ban saar la. Faatiha la doon jàng noonu. Faatiha la doon tekki en waaw di ko tekki ci wolof. ok keetu yara di ko kooku. après dégg yàlla ku màgg la. waaw nga ni nu mu ko sigeel cant ñeel na yàlla. mi nga xam ne mooy buur borom xewalaakoon ci àdduna. di borom xewalaakoon ci àllaaxira moom bisu penc allahu akbar duñ jox sa allahu akbar yàlla ku màgg la xeetu yara di ko yooyu. Souleymane dina war a. dafa am yoo xam ni réewande dëgg mënta paasal yi. surtout. ku tolli suñu borom. yàlla bind langue yépp créer langue yi. yàlla la gën a dégg wolof. boobu mii moom. yàlla la gën a dégg séeréer. du ma ko créer. moom àddina. yàlla ni langue olof ak séeréer ñoom ñëpp ca pays ba egguñu fa. maa leen ko gën a dégg. yàlla ni bi ma bëgg recevoir muy neex sama nopp. mooy bu arabe bi. indil leen ma boobu. ok ñoom ñu ni yàlla bii lañ koy jox. bu olof bi est-ce que duñ dégg ñu naan booy ñaan xam nga tey man su may ñaan mun naa ne yàlla may ma xéewal yàlla defal xam naa ñoom it ñu bëgg est-ce que du nee nañu mun ngaa ñaan. ci arab dama lay laaj tukulóor yi bu ñu jëlee décision. ne ñoom it dañ koy làkk ci en pulaar. tukulóor laa wax de bambara yi ni ñoom dañuy jàng Faatiha boo xam ni incha allah ñoom bambara yi Faatiha bambara lay doon. day metti yow Faatiha saraxul le rek yow Faatiha. bàyyil jàmm dañuy waxtaan rek nan la war a mel nan. ay ca Souleymane temps bi jeex na. waaw mu ngi doon faatu kon lii da lay wan ni lii. amuloo ko tuddee loolu luy yarati. lu dul yaree di ko dañ lay bàyyi nga. léegi nag fi may tëjee. yeneen bi moo wax ni. sallu. comme gars yi loo wax ñu teel ñun la utal marja. ab su cësluwaay bu leer. yeneen bi saa salaam moo wax ni. sallu kama raaytumuni usalli. noo tekki la. julli leen. pourtant yow yaa ngi koy tekki nii en wolof. waaw mu ngoog gisu parce que les arabes la. ñoom nag julli bi moo taxoon ñu bëgg koo tekki booboo doxul nag. ok ay ca ñëwal nga ne mu tekki. Diomaye. décret mi mu signé. na ko dem bind séeréer. du ko mun a eggale. dama ni déedéet président Diomaye. na dem bind séeréer ci décret mi ba xam dina valider. constitution Sénégal validé wuñ loolu. français nga koy bindee. ok. après ñu traduire ko ay anglais ak ay détails mais français bi moo valide fii ci Sénégal. ndegam àdduna ji ñoo mën a respecter loolu. asamaan sunu borom li yàlla wàcce c'est ça. foofu moom point bu am solo la mais itam xam-xam laa lay wax. sallu kamaa ra'aytumuunii usalli. julli leen comme ni ngeen ma gisee ma koy jullee. loolu yonent bi saa sallam loolu la sant yonent bi déggul wolof. dégg nga foog déggul wolof. Seydina Mouhamed. dégg na bu ko yàlla yónni woon Sénégal moo ñuy dégg bu doon Sénégal la ne. la wàcce mais bu fi ñëwoon. noonu la koy déggee amul dara lu ko ëmp. langue yëpp Seydina Mouhamed dégg na ko. langue yëpp ak ku mu mën a doon ci àdduna mu dajeeg yow. waxtaan ba ci rabu àll yi. ba ci njaay àll yi da daan wax ak ñoom. am na solo oustaz temps bi jeex na waxtaan bi neex na xam naa dañuy programme waat beneen jour rek nga ñëwaat fi ñu gën a yaatal macha allah léegi da ngay daal di joxe solution yi rek nan la ñu mën a def ba réew mi stable comme point bi nga laal sànq. ñoo xam ne bu ñu bëggee siiw. dañuy attaquer ay nit pour siiw oustaz tamit est-ce que nit mënul xool beneen point. bu muy siiwee sans autant mu offensé doomu aadama ni moom. solution nag nga ciy daal di joxe. ndax temps bi jeex na ñu tàggatoo ba beneen. waaw xam nga actuellement l'islam bi soxna Fatou. tënk bi ñu ko tënk la ni ñu organiser diine ji. parce que jamono ji ñu toll nag. jot na sëkk nag. ëllu tasawuf. mooy lan. maanaam ñi nga xam dañ leen a tuddee ay këru ay tarixa. ok dafa jot sëkk. seen rassemblement. ok parce que ñooy vrai ëllu sunna. ok Alaaji Malick. maanaam ñu rassemblé wu. ñi ñu tuddee ëllu tasawuf laa fii Sénégal dañoo xam ni. xamuñu ni ëllu tasawuf bu ñu ko dee wax fii ci Sénégal. ñoom ñooy vrai ëllu sunna. ñoo ñëw dund sunna. ñoo ñëw topp yonent bi saa salaam. doy na sëkk ci Sénégal. diggante fii ba Màkka. doo fi gis ku mel ni Seydil Hadji Malick. doo fi gis ku mel ni Serigne Touba. amu fi. doo ko teg bët. doo fi gis ku mel ni maam Limaamul Mahdi yu. doo fi gis ku mel ni maam Bou Kounta amul lenn lu ñu leen di jame ci charia bi. Cheikh El Hadji Malick amul lenn lu ko alxuraan di jame. kooku doyul ahlu sunna. daawul nelaw ba yandoor. daawul lekk ba suur. di julli joxe ko heure sunu maam Cheikh Ahmad Bamba moom nga xam ne daa julli ba kàbbar ci géej gi. waaw kooku lan la ñu bëgg a waxal ñun. am na yoo xam ne c'est des détails. c'est des am na yoo xam ni soxna Fatou boo ko defee sax sa xol day naqari. waaye fii lu fi nit wax te du loolu wala nga attaqué mag ñi. liñ ci waat ñun xam nañ ko. yàkkamtiwuñu. xulóowuñu xeexuñu. waaye nag li ci waat xam nañ ko.
soxna Fatou. yàlla defal ñëpp jàmm. ay ca mi ngi noonu oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yi rek ba beneen yoon incha allah. waa xanaa di amati mbégte ak contentement bu baax ci liggéey bu riche bu rafet bi nga xam ni. Thiès Info ñi ngi koy def. ñoo woon sawarte lool ndax namm nañ leen lool nag. waaye sunu xel. saa su ne ak jamono bu ne. mi ngi ci liggéey bi dara nag umpuñu ci liggéey bi. ndax sunu diggante ak PDG. di Seylatir. nga xam ne xam nga ci dara. moom dafay sunu waay di sunu soppe. di sunu xarit. ñun nag ñu bokk ci kër gi. lu am solo ndax du tey démb la. fii lañu jaar sunu lépp fii lañ ko jaaree. sunu lépp fii lañ ko jaaree. ba tey jii dafa nekk sunu coach. di ñu orienté ba tey ba fi may wax ak yow. ba fii ba tey ci mujj tey. kon fii sunu kër la. di ñaan rek yàlla gën a dolli jàmm ci. amiin koor gi nag maa ngi jégalu ndax c'est la première fois koor gi ñëw ba jeex. ñëw incha allah waaye nag incha allah liggéey bi dinañ gën a yaatal. ba mu yaatu soxna Fatou. yàlla defal ñëpp jàmm nag. yàlla aar ñëpp sàmm ñëpp tabaarakallaahu. niw nag sunu mbokk moomu te bari tiitar rek. te ne ci kër gi. bàyyil jàmm cameraman boobu te xees nii nu mu tudd. bàyyil jàmm la coréenne waaw la coréenne waaw daw sos waaw ku bari tiitar